ba ma ñëwee nekk président ba léegi. cooli président assemblée ba léegi benn yoon laa tukki sëñ bi. dem nga ko du yaa ngi waaj dem Maroc. waaw mais déggoo li ma la wax. waaw muy ñaar en 15 jours et puis c'est des réunions non defal dànk rek. tukki booy dem da nga koy jar man gis nga bi ma xam nga la laa fekk. frais de mission. boo waree dem tey. dañ lay joxaale journée wu démb. boo waree ñibbisi suba ñu jox la journée wu ginnaaw suba muy 4 jours. loolu jeex na. jeex tàkk. ci exemple rek laa lay jox. assemblée mënoon laa wax ne comptabilité bi fii la jaar. amul doo xaaral da nga laaj rek dama lay wan ne li rupture amul comptabilité ñun def nañ passation amuñu benn document boo xam ne trésorier bi nee na lii la dépassé ay billetage fa doon am ay saako xaalis fa doon dugg. Qu'est-ce qui s'est passé? On est en train de tenir convenablement la comptabilité. On a dit, moi j'ai envoyé une note pour dire que 15 février ku joxewul compte bancaire doo fayee ko parce que ay billetage ak yooyu jeex na fa. On est en train de rationaliser des dépenses. C'est-à-dire qu'on va rénover l'Assemblée, on va revaloriser les députés, on va revaloriser le personnel de l'Assemblée te du ñu demander la rallonge budgétaire. Parce que xaalis bi dañ koy dugal fi mu war a dugal. ñu activer la commission contrôle comptabilité nga xam ne existé na musul exercer. questeur recevoir leen ñu def seen liggéey. man personnellement mu recevoir leen ne leen je vous mets à l'aise ku ngeen war a contrôler ci assemblée bi contrôler leen ko. nous avons créé une cellule de passation de marché permanente amul woon on n'est pas tenu xam ngeen assemblée ak autonomie créer commission des marchés créer plan de passation des marchés yónnee ko DCMP dama lay wax ne te ni ma ko defee nii ak samay équipe noonu la ko PM ak président ak ministre yeeg direction yi ñëpp nekkee di def le cadre de jubbanti la mooy permettre tey alalu askan wi fi mu dugg ñu xam ko loolu benn la. lépp pratique yi ñu fa fekkoon malheureusement nga xam ne c'est des pratiques yoo xam ne dañ naan c'est à la discrétion du président dama woo bureau bi ñu toog te loolu opposition bu ñu génnee mën nañu ko seede parce que li may wax yëpp opposition bi dañ ciy participer je consulte tout le monde ma ne leen lii ak lii moo amoon boo laajee ñu ne le président bi nii la ko doon defee président bi nii la ma ne leen oto yi fu ñu ci toll dañuy waxtaan lu raisonnable député yi maa ngi ciy ñëw dañuy waxtaan lu raisonnable loo xam ne nii lii jàpp nañ ne par rapport ak liggéey bi lii la indemnité de session oui lu jaadu la mais nag dafa war a am ay critères d'éligibilité man du ma jox indemnité de session koo xam ne durant les travaux de commission du ñëw. c'est sûr ren joxe nañ indemnité de session am na 7 yoo xam ne jotuñu parce que ñëwuñu dañoo teg ay critères def arrêté de bureau ma signé ko mu leer ñu bàyyi ko fi de la même manière tout lépp loo xam ne déjà ci jubbanti gi lu mat ay 10 arrêtés yoo xam ne ay pratiques yoo xam ne amul woon wala tegulu yoon ci yoon wala boog encadré wuñu ko woon. boo ñëwee ci affaire oto yi d'abord il faut nga xam la moo tax ñi arrêté woon oto yi di joxe indemnité oto yi dañ ko doon joxe jusqu'à la 14e législature Macky Sall s'est retrouvé avec 82 députés de l'opposition à la veille d'une élection ñii jox leen oto ak carburant ñii wër dëkk bi di campagne musiba la ci ban waaye su ma leen joxee indemnité bi sax mooy ëpp njëgu oto bi ndax ñu noppi waaye du ñu mën a jënd oto yoo xamante ne dina leen permettre ñu campagne c'est ce qui s'est passé am na député boo xam ne dafa dem jënd oto occasion avant mi yegg këram moteur bi coulé mën naa tudd turam parce que sama benn kalu njóobeen la am ñoo xam ne nii mataluñ sax 6 mois parce que qu'est-ce qui va se passer 900 000 yi da ngay dem endetté wu à la banque intérêt yi dugg nga jënd benn auto occasion 7 millions 8 millions et cetera parce que banque bu ñu lay lebal dañ koy calibrer ci 5 ans yi. À partir de ce moment yaa ngi bafoué dignité wu député bi yaa ngi exposé sécurité wu député bi mais yaa ngi empêché député bi mu def liggéeyam parce que oto bu paanee après day toog këram ma ne leen man. dama fas yéene woon Sénégalais yi ne assemblée lu am njariñ la luy liggéey la. député bi dañu war a defar statut et li may def yëpp nag je l'assume intégralement assemblée bi dañ ko war a defaraat ba mu niroog deuxième institution de la République je le fais pas pour moi. peut-être mën naa def 1 an peut-être mën naa dee suba peut-être mais au moins que l'institution reste ñu rénover ko
les députés il faut restituer leur dignité leur statut def benchmark nag da ngay dem Côte d'Ivoire suñu nawle la le député simple il a 3 millions. Le membre du bureau 5 millions. Sénégal ngay ñëw ñu ne la le membre du bureau